أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te ñoo am mbégte teew fii ci benn fanu safar kër Cheikh Saliou Mbacké ci teewaay Cheikh Mouhamadul Bachir mu Serigne Saliou Mbacké ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ginnaaw bi ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha saa borom def ko gudd fan lool ak wér lool ñu yeggale yéen jëm am ci liggéeyal Serigne Touba di ñaanalaat nag suñu jàmbaar ji tedd ja Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou jàmbaar lool di nit ku baax di murid saarix liggéeyal Serigne Touba loo xam ne kenn dootu ko nattale ci àdduna kon ñu ngi koy ñaanal bu baax saa waram doole koy ngërëm ak tawfeex ñuy sant bu baax a baax nag di sant ñëpp di ñaanal nag taawam bu sell bi mu xëy mook fi wut di Serigne Khadim Mbacké ak rakkam yëpp ak bépp murid ak bépp jullit tey ñu am mbégte fii ci benn fan safar bi ànd ak Xelcom xibaar yàlla dogal ci taxawaayu dongo yi ak seenu jàppale ci la site bi taxawe ba mën a jëmmal lii muy jëmmal kon nag mu ñëw fii ci benn fan bi fas yéene jëmmalaat rek fàttaliwaat leen bëgg ngeen bàyyi xel bu baax a baax béréb bi bàyyi xel site bi te yéen ñëpp ngeen ànd kook moom kon ñuy sant rek dinaa dañoo jëm ci bis bu màgg muy weeru màggal ci bis boo xam ne lu ñu am ci lañ ko amee lu ñu xam lu ñu Sëñ Tuubaa defal ci bis bi lañ ko defale kon ñuy soññewaat ci bis bi tey la benn fan lu waay man sëriñ baa ngi woote man ko sëriñ bi mi ngi woote setal nag setu xol setu xel setu jëmm setu dëkk doog a ñëw waaw boo gisee sëriñ bi li tax mu sañ ci dëkk bi loolu moo ko jiitu woon ndax bu fi nit ñi dëkkul woon mbalit mi du fi nekk mbalit mi nga xëy nag mooy ànd ak nit moom la sëriñ bi gën a jiital ci set kon nag ñu ngi soññ ñëpp tàmbale ci sama jëmm ji te fekk ngeen ñaanal ñu ko ndax set dëgg bu ko def yàlla moo la ko defal kon nag ñu ngi ñaan Sëriñ Tuubaa setal ñu ci lépp loo xam ne du lu gën du tawfeex du ndimbal du ngërëm yàlla nañ Sëriñ Tuubaa setal saay rek baati ñu ngi ñaan nag Sëriñ Tuubaa dolli tawfeex murit yëpp defal leen xéwal bañ jekk màggal gi ni ñu ko bëgg a jekkoo ndax bis la boo xam ne am na bis ma koy way ay bayit naa ko yéen gaa yi des di dund far ñoo leen dundal weeru safar bu kenn denc lenn far ci yoonu Xaadimu Rasuul murit bu am li mu bëgg tey war nay xalaat li ko may liñ bëgg weer weenu ko may mooy weeru Xaadimu Rasuul murit bu jóg di ko dundal mel nga ne waa ju fi dundal bépp bis buñ fiy dundal ci yoonu Xaadimu Rasuul murit bu jóg di ko dundal mel nga ni waa ju dem Badar saw yoo la raw ko dem Badar ngir jëm ni Xaadimu Rasuul jëmm ja doon xare Badar ñuy bocc jaa seef gobar moo tukki woon weeru safar mooy jëm ni Xaadimu Rasuul waaye gudd la yaatu la yoo xam ne lépp dañ koo tënk ci weeru safar kon ñuy fàttalee rek bis bi daal mi ngi noonu na ko ñëpp waajal sëñ Masamba Fall Ngàcc waxoon na ne weeru safar moom daa xam ne ni mu daa dundal weeru safar bu weeru safar teroo kuréelu sikar bi nga xam ne mooy tudd yàlla 24 heures yi lay doon ci weer bi yëpp 24 heures yi lay doon ndax nee na gankat bu dee ñëw bu gan doon ñëw ci yow boo fonk da nga koy gàttandu da nga koy dalal bu ñëwee buy dem da nga koy gunge kon loolu bokk na ci li tax weeru màggal murit yi yëg di def safar di ko teeru donte tamit bis bi yéemul ak gan gi moom yéemul ak teeru bi gan gi yéemul ak teeru bi waaye bis la boo xam ne ñëpp war nañoo xam ne lu mat a teeru la teeru gi nag boo ko amul ko par yoo ko defet nga def ko ci xol be xel mi ak yëg-yëg ak dund sëriñ bi ci lépp kon loolu ñu ngi ci bàyyiloo xel ñëpp waxam na ni tamit weeru màggal buñ jëleen fépp suuf yi ci àdduna yëpp def ko ay gàtt ay xar ak i bëy ak gàtt yu ñu jëfandikoo ray ko ci màggal bi nee na loolu du tax ñu jot àq bis bi kon loolu lu yéeme la lu rëy la lu am solo la lu mat a bàyyi xel la kon bis bi dara mënu koo jeexal kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan saa borom mu defal ñu ci tawfeex defal ñu jëpp màggal barke borom Touba bis bi nag ubbi gi ñu ko ubbee fii ci kër Sëñ Saliou
may nañ ci yaakaar lool sëñ Amadou Touré lañ jógee léegi mu wax ci kàddu yu am solo sant ñu ci ñaanal ñu ci dëgëral suñ jot kon daal site baa ngi noonu Xelcom xibaar yéen a ko moom kon daal ñu ngi ñaan ñëpp rek ñëw suñ Tuubaa defal ñu ci tawfeex ak tey si barke borom Tuubaa barke Serigne Saliou di sant nag ñu ñu ko àndal ñëpp waaw mbokk taalibe yi ñi ci fës ak ñi ci fësul ñëpp rek ñu ngi leen ci sant ñu ma àndal liggéey bi mbooloo lañ mu bari moo xam ne kenn ku ne sa alal sa xam-xam sa jot lépp yaa ngi ko ci def ngir bëgg li ñuy taxawal Serigne Saliou mu taxaw kon nag yàlla na taxaw coleet te ñu ànd ko ñun ñëpp barke borom Tuubaa barke Serigne Saliou